moom it laaya bu am jagleel la ci am faj ci wéradi yaram mel na ne gaaw na ci lool te Cheikh Maoul Aynayni it indi na ko ci téeram ba tudd Naatul Bidaayaat laaya boobu mu ngi ci suuratul anbiya mooy inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi ma shtahat anfusuhum xaaliduun laa yaxzunuhum alfazahu alakbar wa tatalaqaahum almalaaika hada yowmukum alladi kuntum tuuaduun laaya boobu nee na ci ne koo xam ne daa amee sibur li zawalil xumma wal bardu naafid al bardu naafid mooy koo xam day lox yaramam day lox wa jamiihul amraad mboolem tawat yëpp rek dana ko dindil incha allah da koy bind ci ndab lu laab bind koy daa te saafara soos mu bind ci ndab li ndoxum teen la koy raxasee lay fare saafara si ndoxum teen moo xam ne nag day tëjee nga xam ne jant bi du ko tiim du ko gis maanaam day tëje rek ba jant bi du dal ci ndox mi mu naan ci ñetti guux la des mu wis ko ci aw yaramam ci mboolem yaramam nee na loolu day bu ko defee ku ko def lépp lu mu yëg ci yaramam ci tawat diirum ñetti fan yàlla dana ko saafaraal moo le xanaan fa innahu ida faala dalika 3 ayaam zaala anhu ma yajidu min al alam maanaam nag diirub ñetti fan yëpp bis bu set danga naan ci saafara si ñetti góox daat ci wisu ci saw yaram sa kanam la wax ak saw yaram wa yarashu baqiyatahu ala wajhihi wa badanihi nga tegale ko diirub ñetti fan bokk na ci lam ca dolli mooy wa man kataba dalika fi inaayin tahir wa maxaahu bi duhnin wa dahana bihi man lahu wajahu dhahr ay rukbatayn zaala anhu dalik nee na ba tey moom laaya yi ku ko bind ci ndab lu laab daal koy booleeg diw maanaam diw yi ñu def ci yaram rek diw yi diwoo ci yaram koo xam ne daa amee mettitu gannaaw wala ay wóomam di metti su bindee daal laaya bii ci ndab daal koy fare ak diw xeeti diw yi diwoo ci yaram ci xeeti farate yi ci la koy fare daal koy diw nag ci gannaawam ak ci ay bëti woomam nee na dana dañ incha allahu